kon nga nuyu sa mbokk julit muuñ lu bari tuyaaba la te dana taxaw taxawaayu sarax ba noppi am na leneen lu ci nekk loo xam ne nekkul ci sarax naka noonu moo am lu baax nga dem ndokkeel ko naka noonu dara daal ko nga dem defal ko naka noonu xam lu koy jëriñ nga tegtal ko naka noonu mu am aajo nga dimbali ko ci ñaanal ko moo xam teew na moo xam teewul nga fàttali ko ñaanal ko naka noonu itam jéggalul ko jiw nga fàttali ko yàlla na ko suñu borom jéggal yàlla na ma nga tàmbalee ci sa bopp nag ndax dañu ne ngay tàmbalee ci sa bopp booy ñaan wala ngay joxe tàmbalee ci sa bopp sa njaboot soog a dem ci sa xarit ak jaambur yi suñu borom tabaraka wa taala wax na ci xadisul qudsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko waxee ne yataqarrabu ilayya la yazalu abdi yataqarrabu ilayya hadis ba nag mi ngi tàmbalee ci sama jaam mënu la def dara ngir gën maa jege di ma jege jegeñ lu gën a foor def li ma ko sant bàyyi li ma ko tere waaye sama jaam dana ma jéem a jege ba ma sopp ko bu ma ko soppee doon ko nekk ko beneen riwaaya bi ne bu ma ko soppee damay nekk noppam ya muy déggee di bëtam ya muy gisee di tànkam ya muy doxe di loxoom ya muy jëfe comme doomu aadama dana jaamu boromam ba boromam sopp ko ba di noppam ya muy déggee loolu bu ñu ko seetee ci taarixul islam daanu ko gis Seydina Omar bisu ajjuma muy julli juma taxaw ci ki kaw minbar bi di xutba ba mu yàgg mu daal ne yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala yaa saariyatul jabala bi nga xamee ne xutba na ba julli bay génn Sidna Ali dogale ko radiyallahu anhuma ne ko waaw li nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon mu ne ko ah dégg nga ko mu ne ko waaw ñi ci jàkk ñëpp dégg nañ ko mu ne ko man daal saariya ci saxaaba yi la bokkoon dafa demoon ci réew yu sori jëggi yoru alal ju bari di ñëw yorul ngànnaay yu doy waaju xeex ab lël nag boo xam ne buñ dajeeg ñoom lor leen nangu lañ amee woon Sidina Omar naan ko yaa saariyatul jabala teggil doj wa nee bul dajeeg maanaam bañ a dajeeg ñoom jaaril ndale Sidina Omar mi ngi ko waxee ci Madinatu Munawwara saari mi nga ci biladu Faris nga xam ne diggante bi mat na juróom-ñeenti téeméeri kilomètre saar ya dégg na baatu Seydina Omar